abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. xarañ suñu fierté tey jii nga seesi le roi des arènes en tant que président balaa ma laa laaj ci Modou Lo looy wax ci waa xarañ suñu fierté ak foog naa jiite yombut nan nga gisee seen démarche ak looy ñaax seen bopp. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp rek di wax ne am nañ contentement trop ci daje bi ñu dajee ni di rafetlu ko kii bi jataay bi di wax ne am xarañ suñu fierté nekk na benn groupe boo xamante ni macha allah ay ñun ñëpp daal leen moo ñu boole te ñun ñëpp benn bëgg-bëgg bi la mooy Modou Lo waaw biñ sañoon daal am comme ni ko gars yi yëpp waxee ñu bàyyi mu bàyyi ab bi daal mu jàll comme ça mu bañ ci am combat mu gën a noppalu bu baax waaw. mën nañ xam xarañ suñu fierté ban année lañ ko créé. depuis 2019. année bi ñu Balla Gaye daanee. ci année boobu ba léegi yéen a ngi suivre Modou. ba léegi ñu ngi koy suivre waaw. tey jii ngeen seet si Modou foog naa tey c'est la première fois wala c'est la deuxième fois. su ma jumul nag si man ma boog nekkul si gan waaye su fekkee pour groupe bi la c'est la deuxième fois waaw parce que suur bu ñu Balla semaine bu ñu Balla Gaye daan si semaine boobu dem neen këram su ma juumul mooy photo yi gars yi di gis rek di ko wax daal kontaan nañ trop wax dëgg yàlla am lu ko dëggee am depuis combat bi jàll ba léegi xam nga ñu ngi ko bëggoon a gis mais xam nga dafa nekkoon ci ay kii daal ay xat-xat boo bàyyi xel dem na fi màkk ñëw yooyu yëpp muñal saa buñ ko gisee daal muñal leen incha allah saa bu mu amee temps dinaa ko jàpp ñu ñem ñu toog waxtaan te suma juumul noonu la demee boo xoolee tey macha allah biir këram lañu recevoir xam nga di si am contentement nag si ñu toogal nii muy waa xarañ moo ñu boole di nuyu seen président bi Pape Dieng di ko wax ne gis nañ taxawaay bi macha allah waaw ñun parce que lépp luñ bëgg rek suñ ko waxee da ciy taxaw waaw macha allah moom di ko ñaanal am fan gudd wér gu yaram di wax Modou Lo tamit na ba xarañ suñu fierté mu ngi nii ñun ñëpp lenn moo nekk suñu yéene mooy comme mu dem ba bàyyi bëre te ñu ngi ko koy ñaanal yàlla waa bi des ci loxo incha allah. jërëjëf ñoo ngi nii nekk ak waa xarañ suñu fierté tey jii ñoom ñu seet si Modou Xarañ Lo le roi des arènes ñoo ngi nii ak Bamba Thioub yaa ngi seet si le roi des arènes ban intervention nga ciy def. en fait asalaamaaleykum di nuyu tamit ñu fi teew di rafetlu tamit jotaay bi di nuyu tamit waa Xarañ Lo suñu fierté yëpp di nuyu tamit Pape Dieng di nuyu ñëpp daal vraiment di kontaan trop ci teewaay bi ndax lii dafa neex pour man tamit ñëw gisanteeg sa roi des arènes sa lutteur préféré vraiment dafa neex lool sax di ci am contentement bu rëy. tey jii soo amoon kàddu gooy wax Modou lan nga koy wax. premièrement di ko féliciter di ko gën a wax tamit mu gën a defaraat toogaayam ndax moo xam ne tamit la mu yor ñu bëreñ ko soxla tey jii mën see jot pour man bu defaree toogaayam xoolaat tamit xalaat tamit ay supporteram tamit waaw loolu daal laa koy wax. jërëjëf yéen waa xarañ suñu fierté ban intervention nga ci def. waaw dëgg yàlla Modou Lo di ko ñaanal quoi parce que borom baal billaahi te ji ñoo ngi ni jóge ba Fass Mbao ñu Modou rek moo ñu ko jaral wax dëgg yàlla ku baax la dal na ko yàlla may gudd fan ak wér billaahi loolu rek la koy ñaanal ku baax ngeen billaahi man nag mënuma wax si Modou parce que su ma dee wax rek mooy loolu daal cofeel gi la billaahi cofeel gi la quoi sama yaay faal borom ras man foo ma defi ras loolu moom mënut a ñàkk ñu ngi lay nuyu tey nga ànd ak waa xarañ suñu fierté ñëw seet si la champion le roi des arènes Modou Lo ban intervention nga ci def. ñoo kontaan rek parce que Modou Lo moom ñu sigil waaw ñëpp ko bëgg moom franchement ñun ñu jógee rek ba Kër Massar moom nga war a xam ne ñun ñëpp ko bëgg
di ko ñaanal rek yàlla bàyyi ko fi bu amee tey tamit combat yàlla may ko ndam incha allah. tey jii soo amoon kàddu gooy wax Modou Lo loo koy wax. mu jël temps rek bañ a yàkkamti dara rek waaw. jërëjëf Pape Seye Diallo man mii borom jumaa ji ñu ngi lay nuyu les ziara mais di seet bi nga soo rafet na nga ànd ak waa xale suñu fierté ngeen sees le roi des arènes ñu ci wax. waa di kontaan rek. sigil waa di kontaan rek. jaay bëri woon nañ keesa nag bàyyi caaxaan rek bëri keesa sigil waa di kontaan rek lii nekkoon loo xamante ne yàgg nañ ko bëgg bu loo nag dañ ko bëgg trop dëgg fa yàlla di ko ñaanal yéen bi OFC rek di ko wax tamit nag ñun moom ñu ngi si ginnaawam ñun moom amuñu leen liñ ci ñun moom wóolu nañ ko daal doolu nañ ko tamit lu mu def rek ba waaw daal lañu tey nga ànd ak waa xale suñu fierté c'est le roi des arènes loo ci wax. di am contentement rek waxal yow. di am kii Aba la bëgg a ruubee ba Aba du ko faale dama. di am contentement rek ndax ku nekk boo sañoon amoo sa mbër bi nga gën a bëgg les raconte mooy loolu comme te ñun am nañ ko nag waaw duñ def lu dul kontaan rek di ko ñaanal yàlla li mu bëgg si arène bi yàlla defal ko mu continuer victoire ba keroog muy tekki ngemba incha allah. ñu ngi lay ziar. li nga sol ni Diomaye moom lay sol. ñu ngi lay nuyu les ziaraat. delloo ziar en tant que nga bokk membre xale suñu fierté loo ci wax. bon tout d'abord di leen sant di leen gërëm yéen ñi nga xamante ne def interview bi tout d'abord ñoo ngi sant ki nga xamante ni moom mooy Modou moom mi nga xamante moom la ñu seet si ndax occasion bi ñu may nii amaana bëri na ñoo xamante ni ñu ngi supporter yeneen bër ñu bëggoon am occasion bi amuñu ko ñoom ñun bu ñu ko jaglelee kon dañ koy sant ci loolu di ko gërëm voilà loolu lañ amoon lu ñuy wax ci ay kàddu voilà yi si gars yi li nga xamante ne nii moom lañ si bëgg wax daanaka je peux dire gars yi sànni nañ ci kàddu xanaa di ñaax mbër mi rek di ko ñaax ci li nga xamante ne nii ci la nekk te mu xam ne ñun supporter am ñu ngi toujours ci ay ginnaawam lépp loo xamante ne moo ngi koy def dinañu sóoraale ñu bu baax ndax ñu nit ay boromi tension lañ ay boromi tension lañ combat yi rapproché yi nakay éloigné tuuti ndax yàlla ñun ñuy mën a yow daal bëggoo at mi daal mu bëri ci daal. man di bu ma sañoon mu noppalu tuuti te nag ndax am na loo xamante ne moo ngi koy wax te ñun ñëpp moom mooy suñu rêve moom la ñuy ñaan yàlla mooy bis boo xamante ne nii buy bàyyi nga fekk couronne bi nekk ci kaw nga xamante ne nii li mu bëgg dina ko def mooy samp affaire yi ci biir parcelle voilà gars yi nga xamante ñoo fa nekk ñu mën ko jël voilà loolu daal la ñuy ñaan yàlla te bu ñu sañoon moom ñu dimbali ñu ci tuuti ñu xaw a éloigné affaire yi daal. jërëjëf waaw ñu mën a noppal. luñ bokk waaw soxna Dior ñu ngi lay nuyu les ziaraat en tant que membre xarañ suñu fierté tey jii ngeen seet si le roi des arènes loo ci wax. salaamaaleykum mbooloo mi ñu leen di nuyu di leen ziar di ñaan ñëpp nekk ci jàmm ak salaam mais dañoo am kontaan te macha allah daal li ñu yëg daal ñoo ko xam mais di ñaanal yàlla Modou yàlla may ko am gudd fan wér gu yaram di ko ñaanal tamit lu mu bëgg ci àddina borom moom defal ko ko amiin amiin surtout tamit ñu sóoraale ay nitam dëgg la direction bi métti na dëgg la lépp métti na dëgg la ñun daal bu ñu sañoon daal mu xaar ba si kanam lu mu mën a def rek na xaar ba si kanam yàlla baax na daal wasalaam dama si merci